salaamaaleykum ànd liggéey sëñ bi nee na ci yàlla kat bas daaru la bas daaru kër yi bas daaru la kër yi dugub ji lakk na gerte gi lakk na am ñaari xari ambus yoo xam ne yëpp dafa daal di lakk wax dëgg yàlla moom koy yàqulu ne dëgg la dundam bi daal dara génn ci dundam bi du yére du dund du dara lépp lekk ak ñaari xar yoo xam ne ko yeewoon xari ambus yëpp a lakk bas daaru kër yi la kat bas daaru Kmor TV. bas daaru la kër yi dugub ji lakk na gerte gi lakk na am ñaari xari ambus yoo xam ne yëpp dafa daal di lakk wax dëgg yàlla moom koy yàqulu ne dëgg la dundam bi daal dara génn ci dundam bi du yére du dund du dara lépp lekk ak ñaari xar yoo xam ne ko yeewoon xari ambus yëpp a lakk bas daaru kër yi la kat bas daaru